لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin ala alihi haqqa qadrihi miqdaaril azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq tey sii di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm ku mu ko defal nga am ko yàlla nañu boole jàmm. su ko defee nag ñu ngi nuyu nag fa ngay góoree ki jigéen ñëpp nag di jël nuyu gi di ko teg ci loxo oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasara mu joxoon ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci kër gu sell gi ci sa ngay góoree ki jigéen ki azatisa ak fu ñu waay mën di dégloo. dana dellu siyaata yéen ci kitaabu Sayroul qalbi bi Mustafa al Hibbi ila hadrati rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam Laaj Ibrahima Niass ngi taxawoon ci waxam jum ne karaasi biya xalaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabi fi ala qad i'tasamu bi xabli muhammadin kibaaran wa atfaalan nisan wa rijaala. mu ne karaas yi daal fa laa bàyyi sama ñooñ cofeel sama ñooñ mbageel ñoom kat ñoo dimbale neen diine yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ci seen jëf ñépp nag ñu jàpp ci diine yonent bi ci ba ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ak ki ndaw ak ki góor ak ki jigéen ñépp a ci jàpp. bi daari ulumi diin ci kër ak ulumu diin adraktu jot naa nusxati sama sigirlu foofe waxa saydat yëkkatiku na majdan ci teddaange fooqu kawe na ma xaalaak wax. ma ne ci daaru ulumi diin benn institut islamique la bu mag foofa nga xam ne dañ ko fondation ci Inde mooy daaru ulum diin wala njëkk ñi teqalikoolo woon ak Pakistan gannaaw ga nag toxal neen ko mu jëm ca Pakistan. ma ne foofu nag ci daaru ulum diin ci institut islamique booba ca la jotee ak sigir loom ne yëkkati ko na nag ak te dàngi daal wees na ñi man koy wax. bi daaru ulumi diin ci daaru ulumi diin adraktu jot naa nu sati sama sigirlo waxa saydat yëkkati ko na majjan ci teddaange ye fooqu kawe na daal ma xaalaak wax li markazi inaami ilaahi ci bërëbëb inaamul ilaah sa waxi camak cofe la waxa saada yëkkati ko na majjan di et teddaange is ataa ba mayeef na ko ma jaalaaka ku lef. markazi inaamu ilaahi moom it benn bërëb la fa. inaamul ilaahi nag bi maana Cheikh Ibrahima dafay junj rek inaamu laayil xaan nga xam ne moom moomoon place booba. inaamu laayil xaan booba sax moo nekkoon secrétaire général ci muktamar alamul islaami ci Karachi te booba koo jiitoon mooy alaamatu daayi alaaji Mahamadul Amin Huseyni nekkoon mufti ca Qudsi Sharif. booba Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo nekkoon vice président bi ci boobale fondateur loolu depuis congrès ban defoon ca Bagdad la 1962. kon markas inaamu ilaahi ku ci bàyyi di junj mooy Seydu Inaamullahi al Qaan. mu ne li markas inaamu ilaahi ci markasab inaamul ilaah taw sawuqi sama cofeel waxa saada yëkkati ko na ma janate daa ngis ataaba ma yeef na ko ma jaala olef bilaa wóor ca wóor bi hindi ca hindi qadimi imaratan li yàggal ak ci dundal moom hindi ma siiri sama dox daal ila mawlaa jëm na ci borom bi wa jalla màgg naa jalaala ak màgg. ma ne ca wóor bilaa wóor ca hindi go nga xam ne lu yàgg la. xam nga hindi moom lu yàgg la dëgg-dëgg hindi dafa yàgg ndax it nag nga xamee ne yonent yàlla Adama alayhi salaam lekkoon na kat garab gi nga xam ne yàlla aaye na ko
yàlla kat dafa leen waxoon ne wa qul naa ahbitu ba'dukum li ba'di aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataaun ila hiinin yàlla dafa leen waxoon wàcc leen ci kaw suuf damaaw taarix yi dañuy wax mooy mu ërriqune yi dañuy wax ne kat Adama alayhi salaam moom bi mu wàccee ci kaw suuf si li kat ca Hindi ca la daal di daloon fekk ne boobu Hawa moom ma ngi ca Najd Iblis ci aylatu jaan moom ma nga dem wàcc fële ca Asbahaan kon Hindi gii dëgg-dëgg lu yàgg la boo xam ne ulamaa yi wax ne ne foofu la Adama daal di wàccoon kon lu yàgg la bàyyi ne man de sama dox de jëm na ci borom bi te yàlla màgg na moom ak màgg kon kat sama dox bi yépp rek dara waralu ko rek lu jëm ci borom bi ak fu mën a demit nag loolu xanaa da lay fàttali nag inni zahibun ila rabbi mi ne liankunka jëm Hong min Bangkok fekk booba mi ngi jógee Bangkok jaa dikk na xadimakum seen ab bëkkaneeg seen ab liggéeykat waali mi ngi méngoo la ka ñeel asfaara ay tukki woo moom kat ataalaa yàgg na yaa kat am jëmee Hong Kong nag jëm na Hong Kong waaye boo fekk mi ngi jóge ko Bangkok mu ne seen bëkkaneeg kat dikk na mi ngi daal ay tukki rek te fekk moom yàgg na ci tukki mi bi faariq sabrin kaa ji féex sig muñ xadaataala dikk nag mu da tafilan di aji xaaraan faaq dëggalal rajaa abdin yaakaar ab jàmbi raaka gis na la manaalaa nga aji maye mu ne ko féex la ci muñ nag mu aji dikk nag di xaaraan la yow yonte almata alayhi salaatu wasalaam bi maanaakat sama muñ jeex na dikk naa nag fekk ne maa ngi lay xaaraan kon nag na nga dëgëral yaakaar ab jaam bi ndax kat moom dafa gis ne kat may yépp rek mu ngi jóge ko ci yow kon nag dëgëral ab yaakaaram moo tax ma ne bi faarixi sabrin ci féex ak muuñ ak ataala dikk rek mu ta tafileen di aji xaaraan fàq dëgëral rajaal ab di yaakaar ab jaam raaka gis na la mënaa laa nga aji may fi kul yaayin bépp gàdd xat xabatta joxe nga fa maye nga fa bin amatin ay xewal mu ne daal gàdd gu nekk rek yonent amata alayhi salaatu wassalaam maye nga fa ay xewal ilaa kulli ay jëm ci bépp gàdd sax xat basalta yu li nga fa mënaara ay may mu ne yonent amata alayhi salaatu wassalaam gàdd gu nekk daal maye nga fa ay xewal gàdd gu nekk joxe nga fa ay may ñëpp yaa leen may di fa ahmadu baharu juudi wa kullu yaxarifu yonte almata alayhi salaatu wasalaam mooy géej ak tabe gi ñëpp rekk ñu ngi tànqee ci yonte almata alayhi salaatu wasalaam xam nga li ko def nag mooy yonte almata alayhi salaatu wasalaam mooy ëwalu taaruf moom kat ëwalul baaris min zaatil aliyati min aysil wujud mooy ki njëkk a feeñ ci zaatul aliya ci am gi ba tax na ijaad gi wal imdaadu xam gi ak tëbb gi yépp maksabun min al mustafa fàggu teef la gu jógee ko ci yonte Yàlla moo tax alayhi salaatu wasalaam moo taxit ko am rek moo la may ñëpp rek moo leen may muy lan biyaa yeeg mursalin yi ak taabi wulli yaale yeeg faatiwul kunuus yeeg kum ci mën a doon it ak ca maqaama lu mën a rëy yonte Yàlla moo tax alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moo la tànqal moo la tibbal ma tax ma ne ko fa fi kulli ayin bépp gàdd daal xat-xabbata rek may nga fa bi neex ma ay xeween ilaa kulli ayin yim ci bépp gàdd daal xat basalta yu li nga fa mënaa la ay may ba koy kon xam naa su ko defee ñu taxaw ndi fi lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njuumte la ci ñu baal ñu jubbanti ñu xam ne mu ngi jógee koo ci jàmb fasaade bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a firi waxu sangam ma doon Seex al Islaam Alaaji Ibrahima Ñas seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh